salaamaaleykum Khalifa Sall naa def Sall naka yitte yi mbaa yaa ngi ci jàmm rek naka njaboot gi baa kenn woppul ma yow ana Zida Dias Barthélémy yéen a ngi ànd ba léegi tàkkalikoo gu leen wallaay Achib pour man de heure bi dina fekk ngeen tàkkalikoo bu yàgg ku ne war sa morom wallaay Achib Khalifa ab nga 2 minutes jota am nga ba merci beaucoup waaye yow Khalifa damaa mel na ku la déglu nga naan waaw kay Ousmane Sonko mii kat na bàyyi grève de la faim beeg xaw ma lan ak Sàmmata Gora Njaay yow yaa ko wax wallaay Achib yaa ko wax maa ko dégg waaye yow lu sa yoon yéen daal lee tax réew mi kenn faalewu leen kenn joxu leen bopp kenn bëggu leen wallaay Achib parce que réew mi jaralu leen benn sacrifice ngóor si nekk ci prison bi di def sacrifice def don de soi pour le Sénégal joxe lépp ngir réew mi di def grève de la faim ngir xeexal démocratie réew mi nga bëgg ko ci dissuader nan ko doo bàyyi loolu waaye yow mi sa xel mi mooy xelum lan la bu leen ñu fonto waa yi ba mu commencé xeex yàgg na ñu koy këppatal di dóor tànk yi muy daanu di ko gor di ko bundu xatal waxoo leen dem ba seen essence jeex pour seen li ngeen parrainage ngeen parrainé ba sonn amu leen dara seen essence jeex ngeen ñëw am jot taal seeni micro naan na bàyyi grève de la faim beeg na def nii di wut ne da ngay jëm a compatir ku ne xam ne bu ngeen sañoon mu moisir en prison bu ngeen sañoon ci prison bi lay dee du génn wallaay Achib yow dafa ñu bloqué la Louga rek xaw ma fan sulul xaw ma lulul nga ñëw takk micro bëgg di wax ci Ousmane Sonko pour am buzz doog fi amee kat dellul ca la nga nekkoon xeexoo bàyyil kii xeex mu xeexal démocratie wu Sénégal sa yoo nekku ci ñëm koy xeexee dégg nga de demal yaag Zouda mën ngeen dolli essence bi dee am ngeen sax njëgu essence ngeen dellu ci li ngeen nekk wuti parrainage moo gën ci yéen balaa ngeen dat bi di jàll te du gën a am moom laa leen gën a gisal kët wallaay Achib Khalifa Sall moo xorom rek te bëgg bés